ki nga fi indee ko fi indi de ah Ndiaye. waaw ki nga fi indee ko fi indi. dañuy bañ li ci kiñ ma fi dénk. waaw moo ko fi indi moom sax de daa moom de gàttam ndeyam lay séddale nii. waaw. ndeyam may yaayam de moo nekkoon nim. waaw ndeyam may anniversaire. Ndiaye sponsor yi nga xale stagiaires yi tey contrat lay wut. Soda Thiam bi muy stage fi xam nga Soda Thiam. waaw Babacar da doon ngénte Soda nekk ca waañ wa ak séddale ma lëj Babacar woo ko ba mu ñëw mu ne ko bu dee contrat ngay liggéey bi boog nga dakkal séddale mi sa contrat bi waaye ñii tamit noonu la ñuy def dinaa ñëw sànq ci kanam tuuti sponsor yi. ñu bàyyi nga doxal comme ban dafa nekkoon démb ci Karamoko. mu di benn waay boo xamante ne ji ci ni ñu ko waxee dafay dóor nit ñi. li mu wax mooy. jox ma fukki junni ma wàcceel par exemple jox ma fukki junni ma wàcceel la nga am 1 million. am na ndaw sum ko def. ba lekk xaalisam. ndaw si dem ba gisatul lu ko doy. gisatul lu mu xam. mu ñëw jébaane ko ci xalaas. loolu am na. waaw foofu de lañ yemoon démb. ca Karamoxo. déglu Karamoxo dafa da doon wax tegtal ndaw si sax pour mu ñëw fi mu nekk fa muy jaar déglu ko fii. affaire bi tout ça dépend de yow mi yaa ngi dégg saa boo décidé rek yaa ngi dégg bu baax boo buggee ñëw fii amul benn problème da ngay ñëw ba fii yaa ngi dégg da ngay jël oto nga jaar Touba nga ñëw Ourossogui nga romb Ourossogui nga ñëw Bakel yaa ngi dégg voilà boo laajtee Bakel yépp xam na yoon bi voilà mais délégation yi jógee Dakar yaa ngi dégg ñett oto la dañuy jógee Dakar ñëw seet si ma fii dañuy ñëw seen ñaan yi seen liggéey ñoo leen indi fii si man fii tout ça dépend de toi. kooku ngeen dégg mooy Karamoxo ñun woo nañ ko téléphone doon vérifier xibaar bi mu daal ñuy proposer sax affaire ba xam nga ñu doon vérifier fa leen doon vérifier moom mu proposer ñu ko. pour da leen di sottil xaalis dañuy sottil xaalis wàcceel ñu xaalis jox ñu jaaro boo xam ne foo toll xam naa xaalis day wàcc rek ñoom seen. loolu nag bi ñu ko kiiyee man daal koy jox Passepartout mu wax ak moom mais soo déggee ñoom ñaar seen waxtaan jéggi na jéggi doyo goo xam ne déglu ko Passepartout. man fétiche lay liggéey. mais la affaire rab la mais ñun bu ñu ko defee maanaam jaaro la jaaro bi mooy wàcc. ma yëkkati ma jox la bu nekkee mun nga prix bi avant parce que du jaaro nen. yaa ngi dégg. mais toute façon daal sarax la comme ni ma la ko waxee bu njëkk ma waxaat la loolu. parce que man loolu laa xam loolu lay yëngatu. yaa ngi dégg. voilà loolu may déy ay naat ay xar. bu ma yooyu laay defal nit yi yëpp si ba France si ba partout yaa ngi dégg. ñun loolu la ñu xam da ngay génnee sa xaalis ñu defal la sa ñaan. yaa ngi dégg mais par exemple comme su fekkee man damaa soxla dara maanaam comme su ma waree dugal. waaw. ay ñaata yooyu laay dugal. non xam nga loolu bu ñuy def ñaan loolu ñaan boobu yaa ngi dégg avance ngay joxe même bu ñu waxee même bu ñu wax prix bu ñu mënta taxaw. da ngay joxe avance ngay joxe ma jëndal la sa bagage yi yëpp. yaa ngi dégg ma jëndal nag yi ci pour jaaro bi mun a wàcc parce que tant que defoo loolu. jaaro bi du mun a wàcc jaaro bi boo ko solee. ma jox la garab yi ak parfum yi. pour wàllu da ngay ubbeeku ça c'est forcé xam nga nit tamit da ngay wax lu leer. yaa ngi dégg mooy c'est vrai loolu laa la mosoon wax ma ne sëriñ bëri na mais duñu benn. tu comprends voilà loolu muy avant tout man loolu lay defal nit yi yëpp yaa ngi dégg fii. te du ma dugg li nga xam ne tamit mënu ma di je ne sais pas ça. effectivement. yaa ngi dégg. voilà loolu mooy wax si tu es prêt yow mii xam nga taxaw nga am nga sa xaalis. ma defal la bu leer ma jox la. non man kay ça dépend ci li nga may wax rek ma xool su fekkente ne moom jàpp ne dama am benn problème. voilà man non loolu liggéey bi d'habitude man bu baax bi jaaro bi damay defaral nit yi des fois 3 millions. mais dañ may jox 2 millions avance am na ñu may jox 1 million 500 am na ñu may wax defara bu ñu ma joxee avance ñu wax ma temps laa am. mun nañu ko tàmbali bu ñu ko tàmbali bu ma demee ba si kanam ma gis li nga wax dëgg la ma fay la sa xaalis ci temps ma jox la. mun naa la boole ak sama doom mu ngi Dakar. mun naa la jox numéro am ngeen daje. lii mooy bi Passepartout di mener ay investigation waaw di wax ak moom. voilà pour xam ndax li ñuy tuumal Karamoko. moo ko defam déet. faf Karamoko proposé ko. waaw loolu nag mooy maanaam moo ko def. waaw moo ko des waaye dem bi ñu waxee ak moom da pare nag ni ko nag Passepartout ñëw ni ko nag ki nga dóor 1 million yi sama sœur la diw la tudd mu ne ko du dëgg wax ak moom ba yàgg mu ne ko dama leen di yóbbu gendarmerie déglul fa mujjee ak moom.
ngeen toog bu nekkee man la. sama diggante ak yàlla moom tamit digganteem ak yàlla bu nekkee man la. sëñ bi sëñ Sidibé. waaw. audio bi nga yónnee ndaw si di ko wax ne ko di ko expliquer fu muy ñëw. boobu yaa ko envoyé moom moo ma ko transféré. yow yaa ma laaj nga ne ma fan laa ñëw ma ne bu la neexee nga ñëw ba Bakel. non loolu man ak yow téléphone lañ doon wax mais bii vocal la boo ko yónnee. man maa la yónni vocal. déedéet bu sëñ bi bu la neexee déglu ma bu la neexee. dugal appel vidéo man jóg naa fële dugal appel vidéo bu nekkee man la diggante moom ak bamelam. dafa am fu ma demoon ñëw naa léegi ma ne nga woo ma dama jàppoon tuuti. da ngaa demoon gendarmerie. non man dafa am fu ma dem man dama demoon sama liggéey. demoon gendarmerie. man demoon naa foofu kay. ok. dugal appel vidéo. yow ndaw si mi ngi lay woo wuyu ko rek ba pare. non dugal appel vidéo. waaw léegi la moo tax doo wuyu ndaw si yow. moom diggante moom ak bamelam. non la moo tax bu lay woo doo ko wuyu laa. kenn du ma yab déglu ma rek gis nga man. xamoo ma tu comprends. voilà man affaire yooyu du ma sekk ak nit est-ce que tu comprends. non dama lu tax bu lay woo doo ko wuyu. non ma ne déglu ma rek du ma ko wuyu mu woo ma appel vidéo bu nekkee man la. après yow kooku mosulaa gis ba lay appel vidéo pour la mu lay woo appel vidéo. mu woo ma appel vidéo bu nekkee man la. yow mosulaa gis ba nga xam ne yow la. danga ma yab ubbee lan la yow danga ma yab ubbee lan la. woo ma appel vidéo bu nekkee man la. man dama laa xamee ba lay appel vidéo man xaw ma la. waaw ok merci man dama xaw a jàpp damay nekk si liggéey d'abord. dégg nga Ndiaye. ñoom dañuy wax naan dañoo nekk Bakel nekk ñu Bakel fii ci dëkk bi la ñu nekk. ndaxte suñu la soo leen waree jox xaalis Grand Yoff la lay jox rendez-vous wala Wakaam wala Xaar Yàlla ci benn rond-point bu sama doom mi ngi fa mi ngi sol nangam soo demee jox ko 1 million yi nga def jox ko say 1 million mi ngi ko maa ngi koy yónnee sama papa. léegi nag moom ñëw ka nga ko jox sax soo demee moog papaam ànd te papaam làqatu fee di ko xaar pour man yooyu la mais ñu bari bi ni affaire bi jàllee dem ñu bari ku ci nekk ngi naan kii xam naa ko def na ma ko kii xam naa ko def na ma ko lan moo tax ñu leen koy def chaque jour ak lan moo ciy àtte yoon ki nga xam ne moom moo nangu ñu koy wàcceel xaalis est-ce que moom moo waa ji yemuñu suñu yemul it sorewuñu. am na ci ñoo xam ne ñoo waaj ñoo yem. am na ñoo xam ne ñàkk xama leen ciy dugal. ñoom ñëpp a yem. mais du ñëpp. ñu ci bari nag ñoo waajee yem. parce que boo nangoo ne xaalis dañ koy liggéey rek pour ñu nax la ci yu mel nii day jafe waaye xam nga baan dama la koy wax fii. dañuy yoot ba jekku la. soog laa mën a nax. am na ay baat yoo xam ne waxuma la sax nit nuyu la wala nit sangalaak dara de. mais ci ñoom defkati ñaawte fii. am na ci ñoo xamante ne ji am na ay baat yooyu bu ñu la ko waxee. nga jaaraat ca dootoo ko tey par exemple ñu la waxal lii nga wax. wala teg ci lii nga wax te boo ko waxee ba mu yegg. luñ la def loo da nga koy def. xam nga kooku mënoo ko jàppee nit ku njublang. mënoo ko jàppee tyran kuñ jekku nga ko mën jàppee. li la ciy muccal nag mooy di moytu rek. man chaque jour dama koy wax di moytu rek. lii nii ngay wax nii. balay suba di nga dégg li suñuñ ko def. Njaay c'est comme pas bi nga fi jàllale woon démb muy wax ne doom ji da koo sàggane te li mu waroon ci doom ji yëpp def na ko man li ma ñun sax laay wax. li ñu woo démb ci doomu aadama ci ñoo xamante ne ji dañu jur seen doom. sonn ci. sacrifier seen life pour ñoom ñu nekk. daj ci lu nekk. ñu màgg wan leen ginnaaw kenn xamul. bari leen de. man defoon naa ni benn la wala ñaar mais. Njaay dafa bari torop ci jigéen. doom am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk ak seeni waajur. faale wuñ leen. ba pare dëkkee leen a manqué respect. ñoo réer nag. xam nga réer mënul weesu. am ndey wala am baay topp àdduna. wala àdduna neex wala am ñu lay ruux ak di la jéem a jay ba nga yaakaar ni say waajur sa ay morom lañ nga dumóoyu leen wan leen ginnaaw ñoo réer. am na ñoo xam ne am suñu amee alal sax dootuñu faale seen. ñoo réer. te loolu man defoon naa ni benn la wala ñaar. yëfi complexe la rek loolu dafa bari de. ay yëfi complexe la rek. ay fréquentation. wala ay nga nekk ci ay consommation yoo xam ni peut-être moo lay pousse ci. ba nga waaw mais. waaw lu ci ëpp fréquentation la nag. waaye jóge dëkk ba ñëw fii Ndakaaru wut yeneen i yaay. réer la de wut yeneen i baay wut yeneen i dijaay wut yeneen i xarit. lu mu yàgg nga ñooñu nga wut ñu bees ñooñu. soo amee problème doo leen gis de. da ngay delloo nag. da ngay delluwaat ci ginnaaw soo dee ñee nga bawoon ñoo lay defar ñoo lay suuli ñu bees ñi nga am soo moytul sax duñ ñëw. nañu ànd fukki at yow mi am alal ren faale woo say waajur man mi amul dara faale samay waajur nañu ànd fukki at ñu xool. waaw. fan la ñuy mujj. waaw
yaa ngi ma doon laaj sànq benn cas démb tax dundu nañ ko. mooy li am Thiès. li am Thiès ci contournement bi ci autoroute bi. waa jooju ngeen dégg audio yi defe naa ni Sénégal ñu bare jot nañu audio benn ancien militaire buy wax ka ni dafa yoroon oto ñu arrêté ko contrôlé ko ñu dem ba ci kanam mu dajeeg lu toll ak ay 20 agresseurs yu ko kar yor ay arme wóor ko. mu tiire fital ci kaw. gars yi daw policiers yi xaw ma gendarme daw am ñun ci jàpp yóbbu waa ji la mu wax lépp dara du ci dëgg. waaw jamono jii may wax ak yéen waa ji arrêté nañ ko te dañ koy defeere ngoon. waa ji arrêté nañ ko te dañ koy defeere ngoon nekkoon nañ ci tali bi nag di dawal ancien militaire la Malick Niang la tudd defe naa dafa yore sax société de gardiennage. moo yore pistolet bi ko. booy yorul sax pistolet. ah bon biñ ko laajee foo jëlee pistolet bi dañu ci mbooloo mi ci agresseurs yi la ko jëlee. pour tirer mais yoroon na. yorul. kon lu mu tiire. dara tiirewul musul tiire. waaye léegi moom loolu mu wax lu mu ci jublu ak tey. Jakarta maa ni xam nga Jakarta yi dañoo solidaire. da cee am seen ay Jakarta yu réer ñu koy topp di ko wër kon ñu nekkee groupe noonu rek te Jakarta maa heure fu nekkee groupe rek police ak gendarmerie dañ leen di topp ou bien ñu dem disperser leen. noonu leen di def moom nag bi muy daw ci oto bi tali bi mu daje gars yi contrôler ko moom. bàyyi ko mu dem bi mu dawee quelque temps diggante fi policiers yi di monter ak fi gendarme yi di monter diggante bi soriwul ci diggante boobu ci la dajeeg booy Jakarta yi ñuy dox di dem seen dem mu gis leen nag taxaw di wax ak ñoom ba présenté wu fa sax comme ni policier la moom. te du policier. ci la loolu am bi mu fa jógee nag ci la def audio boobu dugal ko xam nga ancien militaire dañuy am ay association. ak ay groupe WhatsApp fa la dugal audio bi audio ba génn ca groupe ba tas ca àdduna bi tiital àdduna bi yépp. léegi moom buñ ko déféré luñ koy toppee. liñ koy toppee mooy dafa tiital askan wi dafa fen wax lu dul dafa wax lu dul. l'ordre public waaw. tiital na tey jii. ban bu doon ko fen ñu déféré la parquet dina fees de. non xam nga soo fenee fen wu yem ci yow. amul problème. bu dee ay trouble à l'ordre public. ak xeet fen yooyu boo xam voilà kenn du ci tiit. voilà waaye fen woo xam ne tey jii man su ma doon dem Pire daan jaar ca contournement fen wa tax na ma jaar Sébikotane. fen wa rëy na. waaw fen wa rëy na am na yu ko gën a rëy fii. te seeni borom ngi bu ñu dem dañ leen di garder. et puis wax bi mu wax. waaw dafa mel ni tey jii police ak gendarmerie yi diggante boobu. defuñu seen liggéey ñu bari dañ ko foogoon ni loolu am na. donc am na ñu ci doon dem Thiès ñoo xam ni. c'est vrai foofu nañ sax seen dem toog. mel la affaire bi audio bi egg na foo xam ne tey jii. ba ca kaw. gars yi audio bi ñëpp a ci jot. autorités yeeg ñuy jiite gendarmerie beeg ñi jiite police beeg ministère de l'intérieur ñëpp dañoo jóg alerte pour lijjanti loolu lan la. waa ji Thiès la dëkk démb lañ ko entendre déglu nañ ko wax ak moom tey jii nañ ko defeere incha allah parce que li mu wax dara amu ci. audio bi dem na ba waa bitim réew sénégalais ne bitim réew kenn gënu leen a tiit ndaxte soo fi bàyyee njaboot te ñuy jaar ci yoon woowu. loolu am na ci moom loo xam ni foog naa ni bu amee mën nañ koo baal mooy mu defaat audio baalu àq lu wax ni moom li mu wax leen amu ci loolu yaakaar naa ni moo gën a yomb ñu lay. defee rek man nag ban damaa yaakaar ne les gens se trompent de priorité quand même. waa ji ñuy jàpp parce que dafa tiital nit ñi. waaw agresseurs yi fi nekk di tiital nit ñi. mënuñu leen mais agresseurs yi ñu ngi leen di jàpp nit ñi gis ñu ngi leen di jàpp. ma ne nañ jël doole yi concentré. non déedéet mais lii du agression lii agression la sax. waaw d'accord naa mais quand même. doole ji ñu ko def ak yitte ji. non du doole. waaw mais non tafee ko. Njaay jàpp ko defeere ko bëgg ko jugé. Njaay déedéet perte temps la. déedéet du perte temps Njaay kii dafa wax loo xam ne dafa yëngal réew mi. waaw mais ñii def ñu dem jëlee ko këram xoolal taxaw na ñii def yëngal réew mi nag kii gisoo fi bii benn vidéo bu ñuy diffuser ay agresseur song benn xale bu jigéen muy xeex ak ñoom ñu jël saagam. waaw mais lu tax waxuñu ci loolu. mais ñooñu gars yi ñi ci war a liggéey ñu ngi ciy liggéey mais kii dafa def audio yëngal dëkk bi yëpp di ko coow léegi nag kenn dóoru ko dañ koo def enquête ci moom fekk ko fa mu nekk jël ko ni ko lii nga wax fu mu amee ak loo ci teg foo ko teg. moom mu reconnaître que ni waxul dëgg. jaru ko de. bañ a jaar ay nit sax yàgg nañoo toog ci internet bi wax naka su dul noonu ñu woo leen enquête leen. waaw leen li ngeen wax fu ngeen ko teg ak yow. mais Njaay lii da nga ko jàppee loo ko def. non nañu ko def maanaam nañu ko yedd. waaw d'accord naa. waaw nañu ko yedd ba du ko defati. waaw. ba ñi ko bëgg a def wala ñi ko nar a def bàyyi ko. waaw. parce que comme li ma la wax bu dul dara trouble à l'ordre public la. mais effort yi ñi ciy def moom. Njaay ba bëggee dégg dëgg. Njaay yàqum énergie la. Njaay waaw un ancien militaire. waaw yore société de gardiennage. am na yenn erreur yoo xam ne waru la. ak yenn sos yoo xam ni waru la. dañoo nekk ci réew moo xam ni insécurité bi mi ngi fi
doo ñu yokk insécurité. man ak ñi nga xam ne ñoo ne ci digital bi parce que man li bokk na ci li ma gën a yitteel nee nañ ñoom accepté nañ ñu baal ko mais ci kaw mu def audio baalu ne nañu ko baal. ñu baal ko wax waaw. pour vidéo ba jaar fa mu jaaroo def audio mu leer. am na tamit waaw ñi nekk ñi internet yi nga xam ne ñooy suivre RFM xam naa ne ñooñu moom loo mën a attaqué. ñi moom ci waaw ñi moom sa ay xarit lañu. lii waa ji nañ ko teg ci yoon. ñi nee nañ xale yi nga xam ne dañuy am beew bàyyi seen parents yi amuñu dëgg mais parents yi takk ñaareel bàyyi awo ba ñu àndoon au début tamit abandonné seen famille yooyu yëpp loolu tamit xam naa ni ñu ngi jàpp jour boo xam ne xam naa du xalaas du ñàkk mu jaar fi rek ñu am opportunité mën cee waxaale xalaas bi war cee topp moom lu mu wax. kii comme ni gars yi di ni abandonné seen. waaw dañ maa wax rek ma wax leen. waaw kii yaayam ak papaam ñoo ko abandonné maanaam yaayam ak papaam dañ divorcé mu nekk ak yaayam boo jox ko maamam. après tukki am jëkkëru tubaab. maam ja négligé ko yaay ja négligé ko mais histoire bu yéeme la njaay déglu. man sama problème mooy dama nekk ak sama maam bi may xale ba tey moom ma yar ak sama rakk yaay boobu depuis ñu nekk xale day jaay boppam ba ni mu toll nii sama maam yar ma di cautionné loolu yëpp ci kër gi man sama yaay dafa séparé wu divorcé wu ak sama papa yàlla def mu amaat beneen jëkkër ba dem ak moom mi ngi faas moom sama yaay boobu noonu li ma naqari nag ba tax tey jii ma bëgg partager sama problème mooy que ni ba ma xàmmee ba tey ci ay problème rek laa nekk maanaam maam bi ma yar daf ma doon maltraité aw ma benn éducation boo xamante ni rappelé wu naa fu ma ci amee bànneex sama yaay bi mu ñu waree yóbbu lijjanti suñu papier yëpp ba mu sotti sama maam boobu dafa préféré jël sama grande sœur bi sama taawu yaay ma bokk ak moom ndeeg baay mu dem kooku dem France man mu sacrifié ma teg ma ci kër gi sama éducation yëpp yàqu sama jàngi école yàqu ma xool ni sama tante mel ma ne duma mel comme moom duma dem di jaay sama bopp moo tax bi ma gisee jëkkër ma dugg naa ñetti yoon ci sëy yoo xamante ni chaque fois sëy bu ci tas rek maam bi nga xam ne moo jur sama yaay boobu moo ko tas may xeex di xeex ba sama beneen sëy bu mujj bi mooy sama 3e mariage yàlla nattu ma parce que boobu sonn naa ci kër gi te kër gi sama yaay boo ko wopp nekk ba France lu fi dee boobu moo ko rey ma sonn ci kër gi trop amu fi jàpp benn yoon tax ma forcé ba dugg ci benn waay boo xamante ni nii da doon wàcc ki ma dóor xam naa ma am 8 mois bu may dóor am na ci jour boo xamante ni police laa woo bu mujj bi damaa jël sama bagage yi ñibbi si sama kër yaay bi loolu jàllee ba tey divorcé wu ma ak waa ji mariage civil bi ñu defoon ba tey divorcé wu ma entamewul procédure yi mi ngi toog di ma seetaan toppatoowul doomam du ma jox sa pension pour doomam léegi nag li ma gën a naqari te muñ naa ko muñ mënatuma ko muñ mooy sama propre yaay bi ma jur dama am ay bor am ay problème dëgg la gaa soxla ba ma ko xool lu ci mën dina ko def nit nag mënul matali lépp mais dama constaté aussi sama yaay day def may jàpp ndax bi mu demee France fay na fa am fa ñetti doom ak tubaab ñetti doomam yooyu la gën a considéré que man sama grande sœur bi mu yóbbu nekkul woon ak moom ci jàmm ba kooku marié na mi ngi Suisse ak jëkkëram ñetti doomam yooyu jaral nañ ko lu nekk man je viens toujours au second plan li ma gën a yéem gën ma metti mun naa muñ lu nekk sama yaay jënd na télé daaw bàyyi ko ci kër gi fii parce que ci suuf laa dëkkoon ba ma jógee sama kër ci kër am problème ñibbi ci fekk ci kaw fi mu doon tabax mu pare mu ne ma naa yéeg dem dëkk foofu moom dina ma jël en charge man ak sama doom bi 2 ans rek la am kër goo xam ne ku fi romb tey ji di nga gersu ndax ni mu mel ndax def na fa xaalis bu dul jeex mais man mi nga xam ne man la teg ci kaw ma nekk ci kaw te ku romb foofu ngay teen di xool man nekkuma ci jàmm xiif mi ngi may rey. ngi dund lu metti de. waaw mi ngi xam ji daanuwul xam naa su subaa dinañ ko yeggale ndaxte yaayam dafa jàpp ne yaayam da ko abandonné di ko gën a léegi doomu tubaab yam am maanaam jëkkër yaay ji dafa am jëkkëru tubaab am ci ay doom ñooñu lay toppatoo mag bu jigéen ba yóbbu nañ ko mag jigéen ba mujj yóbbu nañ ko mu tukki mujj na ber yoonu boppam moom doon nañ ko bëgg a yóbbu mu tukki maamam moo ci opposé wu denc ay këyitam ñu bàyyi ko ci kër gi nag muy sëy na ñetti sëy fi ne mi ngi ci kër gi el suuf jàpp na ni maam ji da koo bañ yaay ji da koo bañ di ko gën a léegi yeneen doom yi elle est très fatiguée waaw
kumba am ndey kumba amul ndey. kumba amul ndey. pourquoi kumba. kii. mami am ndey ak mami amul ndey. quoi yow tamit mami. mari am ndey ak mari amul ndey. kumba daal la wolof wax. olof Njaay. olof Njaay daal nee na kumba am ndey ko amul ndey. gi nga kaa ba nekk Thiès. waa ji nañ ko defeere Njaay yàlla li mu gën a bañ ci àdduna mooy kuy fen. te waa ji dafa wax lu dul dëgg yëngal réew mi. ma ne la bu doon ku wax lu dul dëgg ñu defeere la kon parquet fees na. dama ne. président de la République président du Cotonou Colobane ak Sandaga Zoro Victoire président de la République yaa ngi ci palais de la République muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique situé dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama def xaw naa yàgg tuuti mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République kooku kan la war a doon fan lay woote salaamaaleykum xam naa ndey bu fekkoon bari wax day fay de ma xam ne yow wax dana la fay kooku la Gaston Mbengue le promoteur de lutte. yow war ngaa wax kenn ci wax ju bari. non yow moom da ngaa war a noppi toog rek. waaye wax ma ni Gaston. waaw yow moom wuy ma non sa affaire xuloo yooyu da nga koy bàyyi ci arène bi. ndax dama lay wax rek. man du ma sa morom fii palais de la République. du ma sa morom. waaw waxal li ngay wax. ma kat morom ak fuuf. waaw maa ngi lay dégg. waaw amal respect amal yar. waaw waxal. waaw ana président. président dafa jàpp. waaw ba tey léegi. waaw. dama ko bëggoon a kalaame Gris Bordeaux. kalaame kan. ndax Gris Bordeaux ni mu bëgg a def bëgg koo bëree loolu du sotti. loolu mooy lan. Gris dafa ñëw laaj ma sama 10 millions. waaw. ma yëkkat 10 millions jox ko. waaw. Gris toog ba mu yàgg mu ni 10 millions yi naa ko dolli. waaw. waa léegi laa ma joo xam ne jàppagul sax dat CNG bi ndagul dara sotteewul léegi moom mu ni naa ko mottali loolu mënul nekk mi ngi nii toog léegi nag pour Sénégal bañ a yëngu pour coow bañ a am ne yëkkat sama xaalis jox ma mënu ko président loo dégg ci Gris Bordeaux sama diggante moom jàppal ni moom maa ko def. non yow mais yow xanaa lamb ji naroo ko tëggee. non man du ma sa morom Gris. Gris man du ma sa morom. non du ma sa morom man. affaire bi daal dañ koy mën a bëri. allo son excellence. allo dama ni non kii la kii ci téléphone bi la wuy ma. waaw son excellence dafa jàpp dama ni. waaw Gris. waaw Gaston laa jox 10 millions. daf ma jox 10 millions. waaw mais ni mu ko bëgg a doxalee loolu laa àndul quoi. waaw man sax biir Gris damaa bëri tut. bëreetoo. sama digganteeg Balla Gaye keneen moo koy tëgg mais du doon moom. waaw léegi yow suba nag bu soobee waay damaa soxla maa lekk sa 10 millions. waaw léegi Gris man bu suba dinaa yëkkati 10 millions jox ko te xam ne man 10 millions tiitalu ma damay jëñ bu ñu paree fii léegi dinaa ko jox sa 10 millions. mag nga nag rus naa la de waaw rus naa la trop nag waaw yow jàpp xaalisu gars yi di lekk rek man loolu du ma ko nangu. waaw baax na. mani Gaston. dama ni président. waaw mani. kii bu mu la ëppale man Louga laa dëkk man ñaamur laa. mani dégg man mënut a ma xoolal Lamine mënut a lekk borom te ñorul. dégg ma Gaston. waaw mbër yi apporter nañ la lu ne. dëgg la jàppale nga leen ci làmb yi di leen tëggali combat apporter nañ la lu ne. waaw kon buñ la yorelee xaalis bu la biri yorelee xaalis. waaw waroo dem ci rajo yeeg ci internet be ne di ko. moo ma njëkkee déglu ma bul naa Gaston nit am sutura. wuyu ma bul naa fekk waaw kii moom Gris moo njëkkee ci rajo yi dem ci réseaux sociaux yi fenn foo mu teewoon naa Gaston lii dama dolli nangam te man kenn ko na xam ne ni dërëmu jaamur soxla moo ko. waaw mais boo ko da nga naa fekk mani boo ko tëggalee combat defaral ko contrat mooy bloqué nga ko dootul am beneen combat kon boo amee soxla am na droit laaj la xaalis. non waxoo dëgg parce que laa ma joo xam ni CNG jox jàppagul dat. Gaston boo Gaston déglu ma danga may déglu waxoo dëgg. ma ni waxoo dëgg laa wax waxoo dëgg ku la dégg xam ni waxoo dëgg parce que dafa mel ni Gris nga faral yow naa fekk nga. ana Gris. waaw ana Gris dama fay sama xaalis wala moom bañu lu mu ci bañu ma ko. du la fay dara. Gris soxlawuma président xoolal soxlawuma xaalisam. Gris ma woote naa léegi pour ñu indi 10 millions ma teg ko ca loxoom. mais nag bu ko da koy mën a tëgg Gaston mën na koo tëgg Gaston mënutul tëgg sama lamb. sama lamb nag kii moo koy tëgg nu mu tuddati lim ni ko lay moo koy tëgg su ko mënul ñu dem seeti keneen ñoom prince si sa xong fi ñëpp mën nañ ko tëgg. Kanji production ñëpp ñu fi. Gris waaw yaa Gaston yëpp votre correspondant na fa teetu ce problème yow xoolal jàkk nga kerson. lenn moo mën a En 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1312 tests réalisés, 50 sont revenus positifs, soit un taux de positivité
de 3,81%. Les cas positifs se répartissent comme suit. 27 cas contacts suivis par nos services et 23 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Guédiawaye 2, Mbao 2, Parcelles Assainies 2, Diamniadio 1, HLM Grand Yoff 1, Keur Massar 1, Liberté 5 1, Liberté 6 Extension 1, Mbour 1, Médina 1, Mékhé 1, Mermoz 1, Niary Tally 1, Nord Foire 1, Ouakam 1, Sangalkam 1, Scat Urbam 1, Sicap Baobab 1, Tambacounda 1 et Ziguinchor 1. 167 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 31 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Un décès a été enregistré ce mercredi 16 septembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 14 618 cas ont été déclarés positifs, dont 10 923 guéris, 300 décédés et donc 3 394 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances à la famille éplorée et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective et vous fait les recommandations du jour en vous disant prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et respectez les conseils du jour, notamment le port correct de masques couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon. Vous pouvez également utiliser des gels de qualité ou des gels conformes aux normes de bonne fabrication. Enfin, dormir sous moustiquaires imprégnés pour éviter les moustiques, surtout les enfants et les femmes enceintes. Je vous remercie de votre attention. Assalamu alaikum mbokk yi ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la santé et de l'action sociale tey bésu alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñaar test réalisé mooy maanaam yi ñu def juróom fukk ñoo ci positif am nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ñi nga xam ne ay cas contact lañu mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji ñaar fukk ak ñett ñoo ci cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fu ñu ko jëlee walla ku leen ko wàll ñooñu nag seen lim ni la tëddee ci gox yi may waaj a lim Géejawaay am na ci ñaar Mbaaw ñaar Parcelles Assainies am ñaar Diamniadio benn HLM Grand Yoff benn Keur Massar benn Liberté 5 benn Liberté 6 Extension benn Mbour benn Médina benn Mékhé benn Mermoz benn Niary Tally benn Nord Foire benn Ouakam benn Sangalkam am na benn Scat Urbam benn Sicap Baobab benn Tambacounda benn ak Ziguinchor am benn téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñaar si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee fanweer ak benn ñu nga réanimation benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb àllarba fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre bi ñu nekk ñeneen ñi des ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak ñeent ak juróom benn téeméer ak fukk ak juróom ñett ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñett wér nañ ci ñetti téeméer ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna yàlla xare ko àjjana di ñaanal tamit ñi des ci hôpital yi yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi woo askan wi
ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk di leen fàttali lii na ngeen aar seen bopp aar seeni jaboot aaraale askan wi di bàyyi xel ci ñetti mbir di sol seen masque ni mu waree masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan di raxas seen yoxo ndox ak saabu mun ngeen ko jëfandikoo wala ngeen jël ay gel yi nga xam ne gel nag su ngeen koy jël na fekk gel yi nga xam ne yooyu la ñu taamu ndax seen baaxaay fexe tamit di fanaan ci sànke yi ñu nandal pour que yooyu bañ pour moytu matt yooyu surtout nag xale yu ndaw yi ak jigéen ñu wérul yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm wasal